sëñ bi lu xew. waaw man dama am problème ak sama ex femme je dirais bon ba léegi xaw ma ndax jabar daal di jabar parce que tribunal moo war a prononcé divorce bi mais le tribunal de la femme ko prononcé. lu xew seen diggante. suñu diggante mooy dama bett ay audio WhatsApp ci téléphone portable téléphone am dafay yàqu woon daanaka parce que tout le temps dafay fay bu amee communication bu waxi tuuti mu fay. mu ne man naa ko changé téléphone bi d'autant plus que takk bi su boppam dafa commencé woon ci toj daal booy bés pour noonu ñu ko poussé la des fois mu kale des fois mu dama ma daal di koy jëndal téléphone bu bees. ñu def ko ci téléphone bu bees ne ko léegi sa téléphone bi ma laaj moo koy jox ma réparé ko changé habillage bi jox ko sama benn jarbaan ba ne sama kër yaay ma daal di jënd puce foofu ci suuf dugal ci puce bi ma ko taalee j'ai vu ay message yu bari yu défilé wu sama kanam ma ne mais tiens message yi da jaaxal na man defoon naa ne téléphone boo jëndee puce ba léppay dañ daal dañ ne ci vide mu ne ma noonu téléphone boo rëccee puce bi mémoire bi dafay conserver données yi ay message yeex WhatsApp yeex yooyu yëpp daal te comme sama téléphone jabar la ma ne boobu naa soto lire les messages yeex WhatsApp yi xool la ci ne depuis boobu ba léegi na def nañ sama aduna dafa tukki lu xew loo gis. parce que booy sëyax nit ki pendant presque 18 ans waaw ngeen am ñetti doom suñu taaw am na 16 ans topp ci moom am na 14 ans ci mujj bi mu ngi ci 12 ans dina matal 12 ans au mois de décembre nga xëy ba yam ci sa portable jabar dégg ci ay audio WhatsApp yu doy waar boobu defe naa mën naa rey yu mel nan ak par exemple. waaw maanaam li ñuy wax rek farati am jëkkër am far te yow ci bu fekkee ne yaa ngi téye sa audio di ci échanger góor boo xam ne bii parce que man fi ma dëkkee dama xaw a sori Dakar tuuti ndax maa ngi dëkk ba Malika foog nga génn au plus tard ay 6h15 6h30 du matin. sinon Dakar autoroute bi moom à partir de 7h day bouché donc foog nga teel a génn te am na lu ma remarqué woon ni à chaque fois bu ñu ubbee buntu garage bi pour ma génn oto bi parce que man moom laa yee bu may xëy moom laa yee mu ubbee buntu garage bi ma dem mu tëj am na benn xale bu góor boo xam ne chaque matin à 7h ay 6h entre 6h 6h15 il faisait le sport devant ma maison ci sama buntu kër lay daw di def aller retour sama buntu kër waaw à cette heure là ay 6h15 6h20 du matin benn xale bu góor il est un peu élancé sama buntu kër la doon def sport daal maanaam 50 mètres daw aller retour mais c'est après bi problème bi amee ci laa doo nga xam ne donc c'était l'un de ses copains parce que bi ma ko jàppee ci audio yi ba mu feeñ dama ko tere woon yoonu géej ne ko sport xaw ma marché bi mën naa doon ko def géej boo fa tegatee sa tànk rek loolu mooy sa façon waaw parce que audio yi bi ma ko jotee di ci lire ay audio yoo xam ne 7h du matin la ñu commencé di wax téléphone wala 7h moins 7h soit waa ji oo ko wala moom mu oo ko en général c'est le gars qui appelé boo ko allo waaw ça va tey da ngay dem wala doo dem ñu ne ko non tey dinaa dem wala tey du ma dem wala bu fekkee ne waa ji dafa yéex a woote ay 9h wala yooyu boo ko oowee mu ne ko ba maa ngi nii donc le même jour gàmmu bi waa ji oo ko mu ne ko maa ngi nii dama doon julli dama pare la ubbi dégg sa audio te xam nga yow da ngaa saf xorom ma ree ba sa biir moo tax ma oole nii waa ji ne ko bon kon daal da nga reer ba pare mu ne ko reer nañ ba pare waa ji ne ko man de mënoo nga ma invité ci reer mu ne ko déedéet boobu moo soo yow yaa ma dàq reer waa ji ne ko bon man mënu ma la dàq reer ana sa borom kër mu ne ko moom seulement mi ngi fi mu ne ko xanaa gàmmu jiwul léegi dootul gàmmu ji mais ci clôture bourde ba lay jëm mu ne ko ok da ko ñu dafa dem gàmmu ji waaw day dem di entraîné bi bu ba dem géej day daw di def sport bi di def ay mouvement bu fi yor biir dangaa ngi respect taille fine rek moo ko yor ndax man ay affaire lappax yooyu jéeg ji bëgguñu yooyu boo bëggee am ci jéeg ji xale yu ndaw yi da ngay entraîné du maintien yow ma waajal sa bopp rek ci ëllëg sa waa ji yónnee ko message mais tooga déglu ma rek bu may delluwaat dinaa la oo ñu dajee fa mais daaw ñu bëgg wax ñu géej dañ naa rek tout le temps seen côté dañ naan ñu daje fa beneen bi waa ji oo ko ne ko mais temps yëpp gisuma loolu xew mu ne ko non sama chéri moo xawoon na siburu ma toogoon fii di ko topp waa ji ne ko bon kon da ngay jaay affaire jonge quoi mu ne ko waaw comme ñun góor ñi jonge rek ngeen di wër bu ngeen di jonge rek ngeen di wër moo tax temps yi daw na te comme dafa tombé woon ak long week-end mu ne ma bon mais fi mu ne nii ak long week-end bi bu jàllee dinaa la oo comme ça ñu daje fa xam nga am na yoo xam ne ci jabaru jàmbur dafa yiwul rafet mu ci bi ma ko aayoo dem géej ma demee ci audio yi ndax xam ne day dem di fréquenter ay far géej bon j'ai mis du temps pour jéem a rafetal ñu xool nu ñu mën a def te xam ndax mën na changer wala mën ta changer mais d'après li nga wax nii maam yàlla bi su mu bëgg weer da lay teg ci naaj bi waaw xam nga booy def kenn du kenn du xam am na benn waaye dina ci cité bi fii dana bañ a prononcé wala mën naa cité non jarul wax waaw bu nekk ci cité bi fii ndaw si dafa amoon habitude chaque guddi bu taajee reer bu mosee ñaar wala ñetti tudd jóg ne maa ngi dem defi sama marche wala bu taajee reer rek nañu reer leen maa ngi def sama marche te moom te loolu jigéen boo xam ne yaa ngi sëy am ay doom
boo génn guddi ànd ak sa benn doom wala sa ñaari doom yu bunge la bu dee da ngay def marché rek wala nga xaar sa borom kër bu paree bunge la foofu yàlla waa di yónnee SMS ne ko démb xaar naa la ba sonn gisuma la mu leen nekk message na ko waaw démb xam naa damay romb fekk na xëy na gën na koo woon xam naa mooy bërëb bi doon daje noonu mu ne ko de toutes les façons man je maintiens ce que je te dis parce que moom dafa doon wax xale yu góor yi ne leen sama jëkkër def naa abandonné man ak samay doom moom loolu leen doon gëmloo loolu la doon wax parce que bi problème bi passé am na ci ay xale yu góor yi ma xamoon kenn ki mu nekk ci suñu poste de santé bi nekk ci cité bi fii ñeneen ay booy yi suba ci ASC bi fii am na si ñu jot a xàmmee woon ñaar ñi nga xam ne nii kenn ki jiit la daan dajeex moom keneen ki ñu doon dajeex moom ci cabinet vétérinaire bi nekk fii ci kaw tali bi donc si je comprends bien du benn nit non du benn nit j'étais quatre xale yu góor la ñu quatre donc kenn ki nga xam ne sama buddu kër la doon jaabante chaque matin 6 heures quart fii daw naa day sport yow mooy sport terrain ngam terrain la ëpp na ñetti terrain mais yow est-ce que am nga preuve concrète lu kenn mënta naataay la parce que dama mujj dem porte plainte ci commissariat Malika bi pour harcèlement man je porte plainte pour harcèlement ma oo ko wax ak moom ci lu leer nañ mais li mu wax mooy jéggal ma parce que xaw moon ni am na jëkkër parce que bu may xamanteex moom waaw mu ne ba may xamanteex moom daf ma xamal carrément ni sama jëkkër daf ma abandonné ma nag samay doom donc pour man moom amatul jëkkër ba ci kër beneen booy bi fi nekkoon moom fii la dëkkoon ci suñu cité bi ci kanam tuuti moom man maa sol sama daal dem ba këram waxtaan ak moom mu xam fi mu ne comme nit naa ñëpp ñu ne ci kër ma dem ba këram ko li ñu doon wax téléphone dafay jiitu te yàgg dafa wax lu xew lépp sama diggante sama soxla mu ne ma man de grave du ma la nëbb franchement dëkk laa xamante ak moom mais daf ma xamal carrément ni amul jëkkër dama ko abandonné ak ay doomam ba mën na ko amul problème man lu ma la mën di jàppale wala di dimbale dinaa la ko defal te aram laa dam ne manque de rien boo mënoon taal sa oto wala nga taal sa moto wala kii nga ñëw sama kër fii nga xool ndax jigéen manqué na dara ci biir loolu dañu bëgg machine à laver sax dañ la ko utal lu four micro-ondes utal lu cuisinière boo xam ne xar lu mu xat ci biir dëkkoog njëkk kërum lëm yow kot sa jëkkër ak say doom dëkkoog kenn ko lay amee elle ne manque absolument rien boole ci ñaari oto ñu ci garage ñaari 2 véhicules ci garage ma koy daggal ñaata laa ko daggal bi mu juddoo ba léegi musul dugg avion man maa tax mu dugg avion ñaata laa ko dax ay millions mu dem di ut ay bagage Maroc di ñëw di indi di jaay déplacé pour am occupation ndekete yow xelam maa ngi nekk say faram te tenue bi muy sol bu muy dem géej ndekete ci bi yàgg nañ ko murmuré ci suuf croyant que man j'étais au courant que araam barke suñu Babacar Si musuma gis tenue boobu lu muy sol xaw ma suñu nal elle a 52 ans boo ko gisee da ngay def ne elle a 40 ans peut-être non parce que moom ki nga xam ne moom laa yaakaaroon ni fekk nañu dara mooy ki nga xam ne da daan oote 7 heures du matin amulul heure daal amulul heure pour oote te aussi man des fois dama daan nekk fii ci biir néeg ñu nekk ci néeg bi mu jékki-jékki sonné wala mu def genre réception message bu ko xoolee austo bi génn bu génn day dem sama néegu doom bu góor bi nekk fee ci bëri cuisine bi foofu la dugg toog di wax man lu mu doon wax et elle ne répondait jamais devant moi fii bon rajo bi la amul un soupçon ni war na fekk moom dara mais jiinal na ma waatal na ma devant un agent de police commissariat bi parce que foofu la ko ñëw moom nee na carrément dama ko doon doxal dëgg la dama ko mosuma sax bi ma ko wanee audio yi ba mu déglu ko ndax dama ko laaj ndax da nga am far wala yooyu daf ko weddi dama ko tegalee audio yi ba mu dégg dafa jóg mbéj ma te mën a ko wax yow ma jàpp la flagrant délit li nga may mbéj ma mbéj ko ba pare ñu sàkk beneen mbéj ni ñaari mbéj dama ko mbéj mbéjaat ko mu toog léegi ci la jóg daal di jëm dem suñu kër xam naa nag li mu wax seen waa kër moo tax seen waa kër xaw ma nag ñoom mer xaw ma luy def ñu jóg dem uti certificat médical seen capacité de travail de 15 jours moom elle était victime parce que du moom c'était sa maman et 2 de ses frères ñoom ñoo doon agité dossier xam nga j'ai des audios yoo xam ne ñoo koy incriminé moom laa dam ñu ne leen audio bi ñoom ñëpp ak sama waa kër pour ñu xam ne réellement problème bi ma boole jiw nii la ñoom nag bi ñu jotee audio yi le vendredi ci ngoon mooy bi may defeere xam naa le temps que ñoom ñuy consulté wu parce que man defeere man na kon procureur mu nga yóbbu rëbës maa ko yóbbu rëbës dem léegi ñoom bi ñu jotee ci audio yi nag xam ne yii bu ci àddina bi jotee musiba dina am le samedi matin seen taawu kër ki ma leen doon wax naan toujours bu dem commissariat moom ak taaw bi lay àndal ak beneen rakkam bu góor seen taawu kër oote suñu kër ku ñu négocier parce que ñeneen une femme de mœurs légère jigéen boo xam ne maanaam da nga nekk da nga jël góor daal sa àddina daal góor la waaw ki ñu ko jox jigéen la man moom presque pas souci c'est ça man sama naqar du Lagos bi ma yóbbu wala
lu ma jot a dem ay commissariat non parce que ku deful dara doo tig dara. man j'avais la conscience tranquille. li la ëlëm tuuti li xaw a jaxase sa xel mooy sa doom bu jigéen bi ne ci moom. mais est-ce que réellement jigéen joo xam ne bi yaroo sa bopp ci góor ndax mën ngaa yar doom ci jigéen loolu mooy son problème mooy jour bi ñu tribunal jox ma ñaari xale yi. moom jox ko kenn ki. boobu ba léegi delloo suñu tribunal parce que affaire justice bi. leer na après bi ma ko laajee mujjantil bi lu ma wax mu ne ma man daal xaw ma man daal góor lay bañ a gis góor daal na doon góor rek nu man ko mel na gàtt na njool na sew na pataa na doon góor rek man góor lay bañ a gis mais man dama wax loolu sama at bi